mbokk yi daleen ak jàmm seen télévision majeure la RTS comme bés bu nekk si waxtu bi ñu ngi amaat mbégte ñëw yeeslaat leen seen xibaar météo li gën a fës si xibaar bi nag mooy taw yi nga xamante ni nañ desandi si bët saalum réew mi suñ demee tamit si digg réew mi foofu tamit nañ fa nemmeeku ay taw yu yemamaay tàngaay bi nag dina dellu si waat bu baax a baax si biir réew mi rawatina si bët gànnaar réew mi. suñu xoolee suñu naataal satellite bi nañ gis ni que asamaan bi dina bëri ay niir si gox-goxaan yi nekk diggante Casamance dem ba Kédougou suñu demee tamit tey su guddi nañ gis ni que niir yooyu tamit nañ intéressé gox-goxaan yi nekk zone Saloum bi de yéeg ba si gox-goxaan yi nekk wetu Mbour Thiès. si wàllum prévision tey su guddi comme niñ ko waxee woon si njëlbeen bi asamaan bi ñu ngi ciy xaarandi ay taw yu àndax donnu si gox-goxaan yi nekk wetu Casamance suñ demee ba Kédougou tamit taw yooyu le nañ ko fa xaarandi wante si zone Kaolack bi Kaffrine dem Tambacounda ba Bakel foofu asamaan bi dina bëri ay niir mun nañ xaarandi tamit ay taw yu yamamaay lu des si réew mi nañ gis ni que diggante Dakar Mbour Fatick Diourbel ba Thiès foofu niir yi nañ bëri wante suñ demee diggante Saint-Louis Louga Linguère Podor ba Matam foofu niir yi nañ néew te asamaan bi dina bëri ay biddéew wàllum tàngaay guddi bi moom la ñuy gën a nemmeeku suñu xoolee bu baax si naataal bi nañ gis ni que température yi xaw nañ yéeg tuuti Dakar nag Mbour ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-benn ñaar fukki degré ak juróom-benn ñu ngi koy xaarandi diggante Kaolack ak Kaffrine suñu demee ba Saint-Louis ñu fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñaar wante tàngoor guddi gi fu ñu koy gën a nemmeeku mooy diggante Louga ak Linguère foofu ñu ngi fay xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñett ñaar fukki degré ak juróom-benn tamit ñu ngi koy xaarandi diggante Podor Matam ñaar fukki degré ak juróom si gox-goxaan yi nekk wetu Bakel wante tàngaay bi fu mu gën a néewee mooy si gox-goxaan yi nekk diggante Sédhiou ak Kolda foofu nag taw yi nag ñi xaarandi dina wàññi tàngoor guddi bi ñu fay xaarandi ñaar fukki degré ak ñett. suba si ngoon si nag nañ gis ne que naaj bi dina génn bu baax rawatina si diwaan yi nekk si bët gànnaar réew mi ak si digg réew mi wante suñ demee si bët saalum réew mi ni diggante Ziguinchor Kolda Tambacounda ba Kédougou asamaan bi dina bëri ay niir foofu nag ñu ngi fay xaarandi ay taw yu yemamaay wàllum tàngaay bi toujours suñu xoolee bu baax suñu naatam nañ gis ni que température yi nañ ëpp fanweeri degré ak benn ñu ngi koy xaarandi si Dakar suñ demee si digg réew mi nañ gis ni que température yi nañ jógee fanweeri degré ak benn si Louga dem ba fanweeri degré ak juróom benn si gox-goxaan yi nekk wetu Diourbel tàngoor bi nag fu ñu koy gën a nemmeeku mooy si bët gànnaar réew mi si gox-goxaan yi nekk wetu Podor foofu ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ak juróom ñaar suñu demee si Casamance bi zone Casamance bi diggante Ziguinchor ba Kolda nañ gis ni que température nañ jógee fanweeri degré ak ñaar dem ba fanweeri degré ak ñett wante tàngaay bi fu mu gën a néewee mooy si gox-goxaan nekk wetu Kédougou nag dañuy fàttaliku ni que guddi gi dafa tawoon bu baax te ngoon gi tamit dina am niir yu bëri niir yooyu tamit mun nañ joxe ay taw loolu mooy waral ni que tàngaay bi dina wàññeeku bu baax a baax si gox-goxaan yooyu le kon mbokk yi si tënk ñu ngi xaarandi ay taw yu àndax danu tey si guddi si gox-goxaan yi nekk si bët saalum réew mi wante suñ demee suba si ngoon si ñu gis ne taw yi dinañ néew loolu si biir réew mi wante nañ desani si gox-goxaan yi nekk diggante Ziguinchor Kolda dem ba Kédougou naaj bi nag dina génn bu baax a baax si bët gànnaar réew mi ak si digg réew mi tàngaay bi dina dellu si waat rawatina si gox-goxaan yi nekk wetu Podor foofu nag température bi dina yéeg ba fanweeri degré ak juróom-ñaar kon mbokk lii la ñu amoon si xibaar ñu leen di dox di daje ba suba.